Ama Nobel kat Nobel bu sobe Alex ay ay wor Nobel Khadim dem na wuti dum faji sey ay sey ay dina wor bu sobe ya Nobel rek tay yalla suñu borom rabbul samawati wal ard yalla mang lay ñaan nga dimbali ma tay yalla tax sama yaay sonuna te sam papa ay beutam neexatu ay yalla tiss buñu tek metti na yalla dimbali ma mo meuna yobu sama hôpital sam papa sir ma xana te man rek la yakar sama yaay sonuna sama rak bi di joy rek tey rabbul sama wat yalla buma setan yalla sutural ma ya rab yalla sutural ma mo setan ñam fo heewi e do ko la bande ndam boni dare na futi wini won hebe wayo sen masque yi lay mo commencer ibrahima droit gauche yo la ko jox day contrôle day passer masque bu normal ci yow la cheikh yo la tek ci milieu terrain bu normal ci yow la masque bi fa remeti nak lu yomb de go tey bal passel boy ka sa pa bi ma tardé lé harm boy da ngay tardé rek boy ma dama ngaré fa nga ñew ko lan ko defé do la am ci gis nga boy bi mo lan tax bel pour boy boy mi la tan la tek boy li ma lay santé da nga def do jodé bal passel boy li champion la li tam rek boy bo jere pal passel assalamu alaykum maaliku salam yambar ziar nañ Ah, da nga wara gaw bandi. N'est pas? Na gaw bok. Mais kon ci lolu xamna après nalo wo. Dama japp ne quoi motax après nalo wo. Ala tegal mais lima la wax boy defey ko nunu. Nga bay sa tatet bi. N'est pas? Gor du ragal. OK. Mais boy, yo lan moy sa problème? Sank bo tay boy, mais vocal yeb yaangi taxaw. Lan moy sa problème? Yo lan la? Qu'est-ce qui se passe? Man de damay sakku ndimbal. Kuma dimbali te yalla tax. Grand yo sakku numéro pour la man comprendre ma sakku numéro pour la ban problème nga wara am sakku numéro man dé sama mère mo fébar moy sakku ndimbal té yalla tax dama ko bëgg jëndal ay garabam yob ko hôpital lo rek tay mo waral lon sama taxaway bi mais ma ngi lay ñaan féké mëng nga ma dimbal té yalla tax nga dimbalima ma jël sama yaay faji jiko sama yaay man rek la yaakar da fa son boy yo si se comprend bien yo sa mère mo mara manam mo kay ndibal te yalla tax ko soigne
wala lol la bëgg wala lol wa bo yo nak ku bëgg dara il faut nga def dara de ya may compé est-ce que ñame nga lu metti yow sax grand wax di nga wax ni jaaxal na ma lol bu fekke da nga may dimbal ci yalla tax nga wax ma mais nga ne ma nak ñame nga lu metti xana duma bo lu metti ñepp ko ñame mais grand lu metti limay wax ak yow li ngay wax manam bokul yow fiñ ko gissé bokul quoi man trafiquant la man damay jaay ay drogue ak ñom yamba gaay man ci lool lay jox motax ma lay laaj mari ruana bi ngi fi deug at boom bi man mako fi importer bob bob lay waxe su nekké mën na la jox xolal ngay rivre fu nekk ci comme sama gaay fi yimay jox ni dem par ville mën na ci bob man mën na la jël su dé am nga fitam